ñu déglu sëñ Samba yi. kenn du ko boole dara bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba miim gi mu firil ma ko mallaktukal kitaaba doon loo naa la alquran muy sa alal sanaa la alquran moom loo naa la alquran fonkoon na alquran kon kuy taxaw alquran mu mel ne kenn du ko boole kii nu mu jëmee yàlla. léegi nag murid bu dugg rek man lii laa laaj tey maanaam firi bi fan la nekk. fan la nekk waaw fan la ko sëñ bi bind. wax ji moom léegi du ci sonn quoi. loolu moom jarul sax guddal naka laa fan la ko sëñ bi bind rek fan la nekk maanaam kii moo gën a ñame yàlla ci tariixa yi kii waa ji sëñ Samba moo man ñëw ma sax wax ni ñëw ma sax tarxuba alayhi parce que kii lu mu wax dafa ba nga xamante ni moo gën a mel léegi sëñ bi moo wax loolu moo ne yàlla ful na ko alif laam miim mu ne ko alif mooy lan Yunus lan la ko waxee. man lan mu ne ko alif moom mooy allamtukal kitaaba. mais allamtu ko du Hamza ayn la. moo ma jaaxal dégluwaatal. allamtukal kitaaba ayn la du awrasatu la wax de awrasatul kitaaba la. mooy awrastukal kitaaba laam naam awrastukal kitaaba la wax awrastukal kitaaba alif bi. waaw nee na alif bi mooy awrastukal kitaaba maanaam doon laa la téere bi yaa ko doon sëñ bi yaa ko doon ay waay ana yonente bi ana Aboubacar ana Omar ana Ousmane waaw nee na alif bi loolu lay firi awrastukal kitaaba bu ne laam bi déglul kenn du ko boole dara bañ ko ba ne suñu borom ni ma firile alif laam miim alif gi mooy awrastukal kitaaba laam gi mu firil ma ko laqantukal kitaaba da la wax laqantu mooy maa la ko dégtal naam mu talqiin naam miim gi mallaktukal kitaaba maa la ko moomal jox naa la waaw moom firi na ko si olof sax incha allah sanaa la alquran ba koy mujj lii boo créé lii xool boo ko riibe boo toog xool jël alif bi xool ban baat lay bégool mu dóor jël mais Bichri wax na fi ne sëñ Tuubaa tey balaa yàlla di wàccee alxuraan si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mokkal na ko de. ak bu def waaw boobu après nga jox ko. non du mel ne beneen waxkat la du may jaawale seen tur yi xaar na am naa vidéo bi naa ko xool. waaw xoolal vidéo après nga jox ko xam nga lii mooy problème bu tariixa ak problème bu tasawuf tey benn murid sañu ko laaj lii fa la ko sëñ Tuubaa bind mais lii mooy problème bi même bu ko sëñ Tuubaa bindoon sëñ Tuubaa lañuy dajji ci boppam dañuy toog fii dajji ko man xam ngeen ne man amoo problème dajji sëñ Tuubaa man dajji sëñ Tuubaa man xam ngeen ne amoo problème boobu woon ku toog dajji xaatimatul munaajaat ba mu jeex xam ngeen man amoo problème dajji sëñ Tuubaa dama ne sëñ Tuubaa su ko waxoon ci boppam sëñ Tuubaa laay teg laay dajji mais dama leen wax ni yéen murid yi la moo tax amoo leen fulla sëñ Samba wax yu muy wax ci sëñ Tuubaa te amul fu ko sëñ Tuubaa bind gisoo leen la moo tax amoo leen fulla dem ngeen vérifier ko ngeen nañ dem xool fa la ko sëñ Tuubaa bind fekkee sëñ Tuubaa bind ko ngeen dajji ko moom pourquoi yéen ñoo war a dajji sëñ Samba léegi yéen nee ngeen ñun dañuy dajji exemple tey Mamadou Bachir mun a toog dajji sëñ Samba wax bu mu ne sëñ Tuubaa nee na yàlla jël na ko teg ko ci mboolem yonente yi exemple ok léegi loolu metti leen trop ñu dajji sëñ Tuubaa ci loolu mais sëñ Samba moo tax ñu dajji sëñ Tuubaa parce que moom moo ne sëñ Tuubaa ko wax léegi bu leen mettee yéen lan moo tax yéen doo leen dem ngeen dajji kii sëñ Samba ngeen ko sëñ Samba li nga wax amul parce que loolu yow gisuñu ko te fii laa la ko waxee wallahi boo leen demee vérifier na kenn ci yéen jéem a góorgóorlu tuuti rek jéem a def tuuti effort de xaaral ma dem wëri sëñ Samba la mu toxal ci sëñ bi te newul ci mbindu sëñ bi ma dem wër ko wallahi di ci gis loo xam ne di nga doyal sëkk mooy wane ko li su bëri moom da koy créer moom parce que xam na ni yéen jàngoo leen mu leen doon foowee moo nekkoon seen Gana Messere jamono jooju jamono sëñ Abdou Lahad la moom moo nekkoon seen Gana Messere moo la toog rek di créer ne ñi ma jàkkaar lool jànguñu xamuñu mbindu sëriñ bi xaaral ma ñëw dóor leen ay affaire
moom ci la amee xaalis moom mi ko dafa ñeme yàlla waa ji alif laam miim du ay moo ba ngay soxla firim bi alif laam miim soo koy jàng jàppale li mbokk parce que maa ngi gis des fois mbokk yi ba dañu dugg naan la alif laam miim lu muy firi soo ko waxee mu ne la alif laam miim lu muy firi ñu bëri booy débat ak ñoom surtout ñaseen yi ñoom yooyu lañ lay indil alif laam miim boo koy jàng da nga koy jàng comme mot wala par lettre nga koy jàngee est-ce que alama ngay jàng wala alamun wala ulima wala alam wala da nga daan alif ne laam ne miim yaa ngi koy jàng par lettre da nga koy ëppale par lettre léegi lettre est-ce que lettre soxla nañ ci définition nit ki lu mu soxla définition mooy mot wala lettre non nit ki lu mu soxla définition mooy mot wala lettre nit ki moo la soxla définition am mais soxlawul définition wu lettre comme lettre soxlawul ci définition moo tax bu leen sonal seen bopp ku leen laaj ci définition ne ko lettre la ne ko ndax bu nga koy jàng da nga ko jàng mot wala lettre képp ku ñëw naa la alif laam miim lu muy firi nee ko alif laam miim boo koy jàng da nga koy jàng comme mot wala comme ay lettre bu la nee ay lettre nga ne ko waa comme soxla woo définition bi jeex na mu ne muy jógee di jinneelu di ñàng-ñànglu naa alif laam ko xamul lu muy firi alif laam bu jàngoo ko par mot lettre nga koy jàng alif laam miim kaaf ha yaa insaan par lettre ngay jàng kaaf ha yaay ayn sood sood yaa ngi koy jàng sood taaha yaa ngi jàng too ha taa siib miim jàngoo tasaba jàngoo tasuba jàngoo tasiba li nga jàng mooy taa siib miim léegi sa seen nit bu jógee di dof sa kaw daal alif laam miim xamoo lu muy firi ne ko waaw ni nga ko jàngee moo la wala lettre boo leen lettre nga ne ko est-ce que soxla nga définition bi A soxla nga définition A B kan boo musa toog naa ko ban maître moo la musa laaj B la lay signifier ban examen ñu ne la Z lu muy firi M lu muy firi comme dañuy caaxal rek waaw ñu dem ci beneen narkat bi Bichri macha allah Sa Mbaye moom man xamu firi bi fan la ko jëlee rek man jaaxal na ñii sëñ Sa Mbaye moo leen meññ nag ñu nii Bichri maanaam sëñ Sa Mbaye moo nekkoon capot bi quoi moo ubbi bayaal bi moo ubbi bayaal bi quoi maanaam bayaalu kii bi sëñ Sa Mbaye installé léegi ñii nag ay meññitam lañ ñi ñooy nekk sëñ Sa Mbaye mooy boof mooy salaf bi quoi. voilà très bien mooy salaf bi. boobu daa mbir bu doy waar bu fa nekk maanaam sëñ Sa Mbaye moom nan la mën a toog xalaat wax jii nii tey pour wax ko daal di ne yàlla dafa firi sëñ bi alif laam miim firil alif miim waaw firi ko yooyu noonu yëpp maanaam alif laam miim yu ñëw si alxuraan dafa bari am na alif laam miim ra alif laam miim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum alif laam miim tanzilul kitaabi yooyu yu ñëw dafa bari maanaam nan la mënee toog mu xalaat ne moom tey yàlla si boppam mu taqal moom dafa tuumal yàlla maanaam dafa tuumal yàlla ne yàlla moo firil kii sëñ Tuuba li nga xam ne si ni tey mooy alif laam miim te ki nga xam ne si ni tey alquraanu karim ci moom la wàcc jibril wàcce ko ci moom xamul lu muy firi léegi après nga ñëw tuumal yàlla daal di ne yàlla suñu borom subhanahu wa taala moom moo firil sëñ Tuuba lii nii loolu tuuma bu rëy la te yàlla dafa wax si alquran képp koo xam ne si waxal nga ko subhanallah man sëñ Sa Mbaye moom jàng na loolu jàng na aaya yooyu deful yal na yàlla yërëm ko avant mu doon génn àdduna doy na waar wallahu mustaan ñu déglu Bichri moom damay jaar si digg bi Bichri moo كما قال عز وجل ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله كذلك نأمر بالمعروف وننهى عن المنكر. الواجب أن تكون أمة الإسلامية مذهبها مذهب السلف الصالح. نحن نتبع نهج رسول الله صلى الله عليه وسلم.